ngi leen di ñaan ngeen abonné ci MLM TV. dañu nettali am benn waxambaane boo xam ni dafay liggéey ci benn société pétrolier. société bi dafa féete ci àll bi sori dëkkuwaay yi tuuti. xale bu góor bi nag yaayam dafa feebar, dafa amee feebaru cancer boo xam ni amuñ ci moom yaakaar pour mu wér. lu docteur yi bokk juboo mooy feebar bi moom mënuñ ko faj. lu solution rek mooy mu am toppatoo xaar àppam ñëw. loolu mooy li nga xam ni docteur yi ko doon faj si dañ bokk juboo. benn jour xale lu góor li wàcc jóge fi muy liggéeyee di ñibbi ci waxtu woo xam ni mi ngi nekk waxtu woo xaw a tàng, comme fi muy liggéeyee dafa sori dëkkuwaay yi, mu ngi ngànnaayoo ndox. waaye ñëw ba ci yoon bi foo xam ni àll la, mu gis benn xaj boo xam ni maran ko sonal lool. mu may ko mu naan, xaj bi dem moom mu continuer yoonam. lu lendemain ba mu xëyee bay wàcc xelam dem ci li xewoon démb, mu ut ndox ak tuuti ñam pour bu yàlla àttee mu gisaat xaj bi, jox ko mu lekk, cette fois-ci boole kat jox ko mu naan. waaye ba mu ñëwee ba côté boobu wàññi ay jéegoom toog ba yàgg mu seen benn jaan boo xam ni mi ngi dox di ko jege si di xool ndox mi. waaye comme moom ñemewul jaan bi, fexe na ba tegal ko ndox bi àndu puus fële. jaan ji ñëw naan dem yoonam. moom it mu xaar ba xaj bi ñëw mu jël ndox mi jox ko ak lekk bi. loolu tamit neex ci moom lool, moom xale lu góor li mu dogu ci ne loolu dina ko def chaque jour, ndax boog mu amal xaj bi njariñ nga xam ni bu xiifee du gis ku ko jox mu lekk, moom mu koy toppatoo li mu mën. avec le temps ñi koy jëfandikoo du yokku, xaj bi ba yàgg ay muus, picc yi sax dañuy ñëw yenn saa di wut ci ndox mi di naan. léegi bii ñëw dafay indaale benn ndab, bu ñëwee sotti ci ndox mi mu gën a yaatu pour ñu koy seq gën ko mën a jépp. bu ñëwee suyel leen lu ñuy lekk, jël ndox mi sotti ci, toog ne di leen seetaan. mais loolu rafet ci moom, neex ci moom lool. ba benn jour mu toog toogaay boobu xelam dem ci yaayam, mu teen xool ci kaw asamaan si, wax ak boroomam, ñaanal ko pour yàlla teggul ko feebar bi te may ko tan. mu jug dem ba mu xëyee suba ba toog place bi muy liggéeyee, portable am sonn appel boo xam ni mi ngi bàyyikoo ci hôpital bi nga xam ni fa la yaayam nekk. mu décroché, waa hôpital bi woo ko ne ko ñëwal dañ la soxla. raccroché waat. mu daal di jaaxle, tàggu fi mu doon liggéeyee, waaxu aw yoon hôpital ba. lu muy dem yépp rongoñ yi nag moom tàggalikoowul ak bët bi, ma ngay jooy jooy yu metti, ndax niñ ko woowee lim ci yaakaar mooy yaayam gaañu na. mu dem ba yegg jubali directement chambre bi nga xam ne fa la yaayam nekk. man ka fekk mi ngi taxaw di defaat ay bagage am, nee na day ñibbi. loolu xaw a bizarre ak moom tuuti. mu dem ci docteur bi laaj ko. docteur bi ne ko ñun daal mënuñ la expliquer, dañoo xëy daal sa yaay ne léegi moom mi ngi ci jàmm, dara dalatu ko, donc nee na dafa bëgg a ñibbi. ñu xool defal ko suñ analyse, mais aussi tam gisuñ dara de, gis nañ ni daal mën na ñibbi ci jàmm ak salaam. xale lu góor li daw dellu ci yaayam, jàpp loxo bi di ko fóon, di sant yàlla ci tan bi nga xam ne gis na ko ci yaayam léegi. mi ngi kontaan loolu. yaay ji ne ko, doom, man de biig dama gént bu ma jaaxal, gént bu yéeme lool. dama gént nga nekk ci àll, toog ci benn doj, yaa ngi teen di xool asamaan si di ma ñaanal. waaye li ma gën a jaaxal mooy ba nga may ñaanal, ay xaj ak ay muus ak ay picc ñoo nekkoon sa wet di wax amin, di wax di ñaan yàlla pour yàlla nangu sa ñaan googu ngay ñaan. xale bu góor bi daal di sant yàlla, doole sant yàlla ci jëf ju baax jooju nga xam ni xam na ko comme buntu boo xam ni bu gisatee lu ko jaaxal mën na see ut yàlla. des fois benn mbir mën nga ko gis loo xam ni xëy na danga naan lii loolu am solo, waaye alors que lu ñuy wax suñu boroom xeebul yéemul. ab jëf ju baax wala ab jox-jox munta bari ba yéem yàlla, waaye nag lum tuuti tuuti yàlla xeebul. yàlla lim soxla mooy xol bu sell, jëf ju sell. nga xam ni léegi nit ki bu gisee dara lu ko jaaxal, loo xam ne mi ngi koy ragal bëgg na ko moytu, wala loo xam ne mi ngi koy bëgg mu jaaxal ko wala extra, mën na ut donte biskit boo xam ni dañ koy jox koo xam ni soxla na ko, ngir yàlla def tawassul, ñaan yàlla ci jëf ju baax jooju pour suñu borom fajal la soxla soosu, wala boog mu teggil la jaaxle boobu. lu ama am solo la.
ngi leen di ñaan ngeen abonné ci MLM TV